maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon expliquer lan mooy crypto-monnaie parce que crypto-monnaie je pense que instant bi ñu toll ñu bari ñu ngi koy waxtaanee te am na ñoo xam ne xaw na lënt ci seen bopp daal ma ne woon naa def benn vidéo pour expliquer leen lan mooy crypto-monnaie de façon très simple pour ngeen xam ko daal. nañ dem ci page bi topp ci présentation comme ni ma ko bindee nii ci français dama koy jéem a traduire crypto-monnaie benn monnaie la boo xam ne virtuelle la maanaam monnaie virtuelle li muy signifié mooy. xaalis la boo xam ne nii amul du nekkul ci ay këyit yooyu comme xaalis yu ñuy jëfandikoo yi nga xam ne koy mën a gis monnaie la boo xam ne nii ci internet bi lay circuler daal loolu nag dana jaaxal ñu bari te ñu ngi ko commencé en 2009 ci lañ njëkk a créé premier crypto monnaie bi nga xam ne nii moom la ñu wooyee bitcoin ku ñuy wax Satoshi Nakamoto moom lañ koy wooyee moom moo créé première crypto monnaie bi ñuy wooyee bitcoin nga xam ne moom mooy monnaie bi nga xam ne moo ëpp doole ci crypto monnaie yi waaw léegi nag Satoshi Nakamoto moomu noonu turam lañ xam ne ba léegi xamuñu exactement kan la ñu bari sax ñi ngi naan xëy na dafa def nii pour nit ñi bañ koo xam nga xam ne nii pour sécurité am daal parce que vraiment bu ko nit ñi xamante ni mën na am problème ci côté boobu moom daal moom nañ jàpp ne kooku moom moo créé premier crypto monnaie bi ñu woowee bitcoin. te li waraloon mu créé ko tamit mooy buñ fàttalikoo 2008 dafa amoon benn crise financière bu amoon boo xam ne nii banque américain yi nga xam ne ñoo gënoon a mag foofu ñu ci bari banque yi bari dañoo faytoon maanaam seen xaalis yi dem quoi léegi nag après nag moom Satoshi Nakamoto moomu ci la inspiré wu pour créer lii ñuy wax monnaie virtuelle di crypto monnaie parce que crypto monnaie comme ni ma ko bindee fii rek banques yi en général ñoom système central la maanaam banque bi dafa nekk loo xam ne nii maanaam mooy contrôler monnaie bi yëpp maanaam moom su amee problème rek ñi nga xam ne ñoo fa am xaalis ñooñu seen xaalis mën naa naax saay mën naa dem yoonam. tandis que nag léegi bu ñu demee fii ci page bi topp ci présentation comme ni ma ko waxee fii maanaam analyse bi nga xam ne moom la Satoshi Nakamoto moomu def moo waral moom mu créer monnaie virtuelle bii nii di bitcoin. léegi monnaie virtuelle bi nag li tax ñu woowee crypto monnaie dafa nekk monnaie boo xam ne nii au lieu que banque di ko gérer ñi nga xam ne ñoom ñooy utiliser monnaie bi ñoom ñooy gérer seen xaalis maanaam yow mi nga xam ne nii par exemple am nga bitcoin bi yaa koy gérer sa bopp loolu nag suñ ko waxee tamit dana xaw a jaaxal ñu bari mais suñ demee ci biir explication yi di ngeen gën a comprendre lan moo ko waral ñu tëggee ko noonu. léegi système boobu nag système la ñuy wax moom la ñu woowee système décentralisé nga xam ne yow kenn ku ne sa xaalis yaa ko moom maanaam yaa koy contrôler daal yaa ko moom effectivement mais xaalis bi yaa koy contrôler tandis que bu dee xaalis bi nga xam ne nii banque bi mu ko jox banque bi moo koy contrôler xaalis bi nekk xaalis bi yaa ko moom mais banque bi moo koy contrôler léegi loolu mooy différence su crypto monnaie ak xaalis bi nga xam ne nii moom la banque yi di yor muy xaalis bi nga xam ne moom lañ miin daal. léegi bitcoin mooy comme premier monnaie virtuelle bi nga xam ne moom lañ créé comme ni ma ko bindee fii monnaie la boo xam ne amul benn banque bu contrôler amul benn état boo xam ne tamit am na ci contrôle dafa ñi ko contrôler à 100% mooy ñi nga xam ne ñoo yor xaalis boobu noonu di crypto monnaie bi voilà loolu tamit dama bëgg pour expliquer leen bu ngeen comprendre bu baax. léegi nag question bi ngeen mën a poser mooy nan la crypto monnaie boobu amee indépendance ci maanaam nga xam ne moom dépendre ci banque yi léegi Satoshi Nakamoto moom nga xam ne moom moo créé technologie boobu noonu maanaam fexe ba am xaalis boo xam ne ci internet bi lay circuler ñu di ko wooyee crypto monnaie moom dafa créé lu ñuy wax blockchain nag moom boo bu ngeen comprendre di ngeen comprendre lan mooy dëggi crypto monnaie parce que blockchain dafay lay permettre nga def ay transactions yoo xam ne nii transactions yi kenn mënu koo falsifier kenn mënu ko falsifier léegi nag loolu pour expliquer leen ko il faut ngeen ñu ñëw fii pour comparer blockchain mën nañu ko comparer ak benn registre. imaginez par exemple yow bu nekkee ne da ngay def benn activité financière mën nga yor benn registre boo xam ne ci ngay bind say opération di teg mais blockchain li tax mu nekk registre bu efficace registre boobu nañ ñëw fii ma ci présentation bi comme ça ñu woon leen expliquer leen ngeen gën a comprendre registre bi ñu bari ñoo ko seq ñu bari ñooy seq registre bi kenn ku ne da ngay am copie ci registre bi par exemple su ma nee Samba nañ imaginer ne Samba dafa am 10 bitcoin
léegi Samba 10 bitcoin yooyu mu jël ci 5 bitcoin envoyé ko ku ñu wax Demba. Samba xam nga su jëlee par exemple 5 bitcoin envoyé ko Demba dañuy xam ne foofu bu baax Samba 5 bitcoin lay dese. léegi bu waa ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñoo yor registre bi parce que registre bi ñii dafa am ñoo xam ay ñoo xam ne ñu spécial la ñoo xam ne ñoom la ñu wooyee li ñu wax mineur la ñu wooyee ñooñu ñooy jël données yooyu noonu kenn ku ne bind ko sa registre bi benn registre lay doon mais kenn ku ne maanaam da nga ci yor copie daal par exemple man kii nii su bindee Demba su bindee na Samba jox na Demba envoyé na Demba 5 bitcoin day daal di xam ne Samba bu 5 bitcoin moo koy desee Demba moom tamit bu fekkoon ne yorul woon benn bitcoin moom tamit day am 5 bitcoin léegi bu ñii ñëpp dañuy nekk au courant ne loolu am na bu ko defee kenn du mën a nax sa morom loolu moo waral blockchain bi am sécurité parce que nekkul ne kenn nit rek moo détenir moo garder information yi ñoom ñëpp dañ ci d'accord buñ ci d'accord ci lañ koy valider buñ ko valider enregistré ko ci registre boobu ma leen wan noonu dama ko comparer ak registre mais techniquement du registre quoi mais pour ngeen comprendre ne blockchain noonu lay fonctionner dafa nekk registre boo xam ne nii dafa am ay nit ñoo xam ne ñoo koy saytu di ci déggoo maa xam ne transaction bu ñu def rek te transaction bi ñu ko xasee def ba enregistré ko ci blockchain bi ci registre bi kenn mënatu ko effacer loolu mooy efficacité kii monnaie bii bi nga xaalis bii di crypto monnaie comme ni ma ko wax bien que dafa nekk xaalis boo xam ne nii lu virtuel la maanaam virtuel mooy loo xam ne nii des koy wax nii la di ko dégg muy circuler ci internet bi mais kenn mënu ko teg baaraam ne nii la mais xam nañ fonctionnement bi la expliqué suñu comprendre xam ne registre par exemple suñ jëlee 4 personnes yi ma joxe exemple dana ëpp 4 personnes sax mais dama joxe exemple bu simple pour ngeen comprendre léegi saa yu ñu defee opération rek opération boobu noonu bu ñu ko bindee registre 4 personnes yi nekk kenn ku ne da ngay xam registre bi fi nga xam ne fi la situation bi toll ci monnaie boobu noonu loolu mooy efficacité te Satoshi Nakamoto moom moo créé li nga xam ne moom laa leen expliqué nii pour ngeen comprendre léegi bu ñu ñëwee fii ci kii bi ci nu mu tuddati ci page bi topp ci présentation ma ne léegi nag ma ne pour avoir des infos sur les crypto-monnaies les crypto-monnaies yi su ngeen bëggee am information ci crypto-monnaies yi dafa am benn site web boo xam ne nii am na site web yu bari yu mel na moom sax mais site web bi man moom laa gën a taamu site de cotation lañ koy wooyee ci français muy tudd CoinMarketCap moo nekk nii CoinMarketCap su ngeen fi cliquer nii mu ñëw indi la fii daf lay listeel crypto-monnaie yi nga xam ne ni ñoo gën a siiw ñoo gën a siiw presque moom mën naa la wax ne à 90% crypto-monnaie yi nga xam ne nekk na ci marché bi daf leen di listé bu ko defee bu ngeen xoolee fii bitcoin comme ni ma ko waxee mooy monnaie bi nga xam ne moom la njëkk créé te moom moo ci ëpp dayoo moo ci gën a doo am doole léegi daf lay wan fii léegi bitcoin moo nekk nii par exemple bitcoin bi suñ ci bëggoon a am information da ngay cliquer ci bitcoin rek par exemple suñ ko mën naa cliquer fii pour benn fenêtre ubbeeku voilà léegi bu ñëwee fi bitcoin moo nekk nii léegi daf lay wax actuellement prix bi nga xam ne nii moom la fi la toll fi nii actuellement fi muy waxee ni bitcoin mi ngi ci $40,000 494 $40,494 voilà gis nga ni te li crypto-monnaie nag li ko wuteeg suñu xaalis yi mooy moom monnaie bi day yéeg ak di wàcc gis nga nii instant bi ma waxee yéen ni bala maa pare fi nii da ngeen gis monnaie bi di yéeg di wàcc waaw parce que mi waxee yéen mi ngi woon ci $40,494 instant bi di yéeg na nekk ci $40,523 su ko neexee mën naa wàccaat su ko neexee gis nga ni day yéeg di wàcc ainsi de suite noonu la crypto-monnaie noonu la affaire bi demee ci kii bi léegi en même temps tamit su ngeen ñëwee fii ci CoinMarketCap dana leen wax crypto-monnaie bi offre en circulation léegi da lay wax ni nga xam ne nii moo nombre de pièces yi nga xam ne ñooy circuler parce que bitcoin offre maximale bi nga xam ne nii moom lañ bind fi offre max mooy nombre de pièces yi nga xam ne nii moom la ki nga xam ne mooy Satoshi Nakamoto moom la defar moom la créé ci bi muy créé bitcoin 21 millions de pièces la defar nga xam ne moom mënul passer 21 millions de pièces fii nii 21 millions de pièces yooyu noonu li ci nekk en circulation mi ngi toll ci 18,948,850 foofu la affaire bi toll instant bi nii léegi nag léegi xam naa question bi ñuy am na ñoo xam ne dañu ko posé man sax daanaa ko posé pour comprendre léegi crypto-monnaie kenn ku ne mën nga créer crypto-monnaie loolu tamit
na ko ñu bari xam mais crypto-monnaie pour nga boo créer day am loo xam ne nii moo ko tax a jóg projet lay doon boo xam ne ni da nga naan crypto-monnaie bi lii lay def par exemple mën na def ay paiement en ligne wala mën na parce que blockchain dafa nekk crypto-monnaie comme ni ma waxee li ko fondé mooy blockchain boobu ngay créer nag day am njëriñ par exemple blockchain man fi nii instant bi ñu ngi koy utiliser ci domaine yu bari boo demee ci réew yu bari dañuy jël blockchain mën nañ ko utiliser maanaam pour ci données yu bari yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci seen quotidien ci seen dundin mën nañ fa utiliser loolu ñuy wax blockchain mais blockchain jàppale na daal bi ñu ko créé li ci ëpp moom mooy pour crypto-monnaie moo tax ñu créé ko léegi képp ko xam ne nag am nga crypto-monnaie boo créé crypto-monnaie boobu day am blockchain waaw day am blockchain boo xam ne nii comme blockchain comme ni ma ko expliqué ci présentation bi rek ni muy fonctionner comme genre registre noonu la crypto-monnaie boo gis rek ñu créé ko noonu lay fonctionner de ce fait crypto-monnaie yi nga xam ne nii ñoo génn après bitcoin crypto-monnaie yooyu ñu ngi leen di wooyee altcoin mooy maanaam lépp loo xam ne nii crypto-monnaie boo xam ne nekkul bitcoin rek altcoin lay doon loolu ni ngeen ko xamee noonu di wax ne daal site bi nag moom dama leen di conseiller képp ko xam ne ni amoo information bu baax ci affaire domaine crypto-monnaie fii li fi nekk ci information kenn xamul nu mu toll képp ko xam ne daal da nga bëgg a def formation mën nga démarrer ci site bi parce que li nga soxla presque lu ci bari pour comprendre ko ci affaire crypto-monnaie ak ay information yoo xam ne nii ci crypto-monnaie yi la mi ngi ci site bi ñu di ko woowee site de cotation mu tudd CoinMarketCap comme ni ngeen ko gisee nii loolu daal laa ne woon naa leen ko indil comme information léegi ñëw fii nii ci aspect technique bi voilà le aspect technique comme ni ma ko waxee fii blockchain dama leen doon jox exemple ne comme mën nañu comparer comme genre registre mais bu ñu demee ci aspect technique bi dëggantaan blockchain comme base de données la maanaam bu dee côté programmation dafa nekk base de données boo xam ne nii base de données boobu dafa am lu ko composé muy ay bloc de données quoi données yu nekk base de données bi dafa am ay bloc de données bloc boo xam ne bloc bi nag li ko composé mooy transaction yi nga xam ne ni moom la ñuy def ci biir blockchain bi par exemple comme ni ma ko waxee képp ko xam ne créé nga sa crypto-monnaie da ngay ñëw ne crypto-monnaie bi nangami pièce lay doon nangam ci xaalis lay doon nangami pièce xaalis lay par exemple man mën naa ñëw créer benn crypto-monnaie jox ko benn tur léegi tur boobu moo ko jox noonu ñëw ne crypto-monnaie bi par exemple 1 milliard de pièces moom laa ji moom mooy disponible léegi ci 1 milliard de pièces yooyu noonu selon ni nga koy séddalee ci ngay xamee par nombre de pièces yi nga xam ne ñooy nekk en circulation noonu loolu tamit na ko ñu bari comprendre léegi nag après nag bu loolu créé ba pare ci lay nit ñi mën a lay commencé yow jëfandikoo sa crypto-monnaie boobu noonu sa xaalis boobu noonu di ci def ay transactions te transactions yëpp comme ni ma ko expliqué ci blockchain bi lay jaar bu jaaree ci blockchain bañ valider ko ci la ñuy xam ne transactions yi noonu de façon définitive nga xam comme li ma ko waxee kenn mënatu koo effacer mi ngi ci blockchain bi léegi sa monnaie sa xaalis commencé tourner blockchain crypto-monnaie noonu lay fonctionner de façon très simple léegi pour ñu ñëw fii ci lien bi ma leen wan nii pour am ay information ci blockchain bu bitcoin da ngeen mën ngeen ñëw fii ci site bi ma leen wan nii blockchain.com par exemple bu ñëwee fii ci Google gis ngeen ni comme ni ma leen ko wane fii blockchain.com moo nekk nii léegi nga cliquer fii ci Explorer voilà boo cliquer fii ci Explorer gis nga ni daf lay wan wax na la bitcoin expliqué la léegi fii anglais la bu la neexee dama leen conseil ngeen utiliser navigateur Google Chrome mën nga cliquer fii ci traduire en français voilà boo cliquer fii ci traduire en français après mu indil la fii information yi ci bloc lii mooy information blockchain yi ma leen expliqué gis nga ni lii mooy dernier bloc yi nga xam ne nii ci blockchain bitcoin moo formé wu comme ni ma te bloc boo gis rek dafa composé li ko composé ay transaction la te bloc yi dañ leen numéroté par exemple par ordre numérique par exemple comme ni ma su ma leen wane fii présentation bi nekk fii nii ci image bi nii comme blockchain bi day am bloc bi njëkk man premier bloc laa ko woowee mais numéro lu ci ëpp bloc 0 lañ koy wax bloc 0 lay commencé quoi mooy bloc bi nga xam ne mooy jiitu ci blockchain bi numéro 2 topp ci numéro 3 topp ci ainsi de suite fi nii bu ñëwee fii ci bitcoin fii dañuy xool dernier bloc yi kon fii nii bloc bi nga xam ne moom la mujj def ci bitcoin mi ngi toll ci 721 824 kon cela veut dire mën na jàpp ne nombre bu toll noonu ci ay bloc mi ngi ci blockchain bitcoin te bloc bu nekk boo ci cliquer par exemple bloc bi bu ñu ci cliquer
bu ñëwee fii dañuy gis information yi nga xam ne nii moo nekk ci blog bi comme ni ma ko blog bi dara composé wu ko lu dul ay opération yi nga xam ne moom la nit ñi def ci bitcoin. voilà gis nga nii lii lépp ay transaction la gis nga nii mooy bloc de transaction yi nga gis transaction yi lii transaction yi boo xoolee confirmé nañ ko en confirmation. voilà gis nga nii voilà lii 6.4 bitcoin la ainsi de suite. voilà gis nga nii voilà léegi fii daal dama leen fii conseiller pour ngeen ñëw fii pour gën a comprendre blockchain bi nan lay fonctionner. comme ni ma ko waxee moo crypto monnaie boo gis rek am na blockchain am mën nga dem ci site bi nga xam ne nii mooy présenter blockchain bi pour nga gën ci am ay information loolu daal laa ne woon naa leen ko indi comme information ci crypto monnaie pour ngeen commencer nga def seen i gëstu parce que crypto monnaie dafa nekk loo xam ne nii même ñi ci nekk sax li lay jëkk conseil mooy yow bala nga ci sóobu rek defal ay gëstu yu am solo defal formation bu am solo ba comprendre ko soog cee mën a sóobu parce que comme ni ma ko waxee monnaie la boo xam ne day yéeg ak di wàcc mais am na ci ñoo xam ne dañ ciy def ay chiffre d'affaires parce que boo comprendre ni ñuy doxee rek pour nga mën cee génn dana yomb mais soo comprendre soo ci duggee tamit sa xaalis mën na ci des ci biir parce que comme ni ma ko waxee xaalis bi day yéeg di wàcc à tout instant te boo amul yenn notion yi ak benn formation bi ak yenn information yi tamit mën nga ci am ay jafe-jafe loolu laa ne woon naa leen ko indi comme information di leen jaajëfal yi ñëpp